abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer woy leen di suivre suñu ay Allah subhanahu wa ta'ala al insanu li yahbuduhu wa la yushriku bihi ahadan qala hasa wa jalla fi muhkami tanzilihi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyahbudun wa hadhihi al ibada la tasihu illa bi bahdi al ma'rifati billahi tabarak wa ta'ala qala subhanahu wa ta'ala fi al hadisul qudsi ta'rifuni qabla an ta'budun fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun wal insanu kana harifan bi rabbi qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi alastu bi rabbikum qalu bala wa hadhihi al aya tadullu ala anna al insan lam yakun jahilan bi rabbi fi dhalika al alam wa innama aradtahu hujbu fi halami nasut hatta nasiya rabbu alladhi kana ya'rifuhu walakin allaha lam yatruku suddan yaqusu fil bahri al jahri wal halak bal madda ilayhi yaday rahfatin wa rahmatin li annahu ra'ufur rahim lisa arsala allahu ilayhi rasulan liyursiduhu ila tariqil hidayah wa yuzakkiruhu wa lam yamilu fi tabliqi ma amara rabbu bi tabliqihi bal sammaru an shaq jiddi wa hasmi wa hasa dawru nabil allasi li ahabi rusul ala al insan lam yanqati wa innama warasa al ulama qala an nabiy sallallahu alayhi wa sallam al ulama warasatul anbiya lam yuwarisu dinaran wala dirhama innama yuwarisu ilman wa iza lahasna nara anna al insana la budda lahu min murshidin yurshiduhu wal murabbin yurabbihi wa muraqin yuraqihi wa min dimni haula'i al mursadina wal murabbina allazi laysa lahu himmatun siwa tarbiyatul insan wa irsadihi wa isalihi ila hadrat rabbi aw kama qala Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu alahu yansuruni wal khalqu tatba'uni fil barri wal bahri sanafin bila darari wa qala aidan fa kullu man lam yata'addab zamana ala yadi shaykhin fayalqa mihana wa qala aidan fi mahal al aqar fasluk ala yadi murabbi nasihin yaqudu li ila bin nawasih wa man tahallaqa bil wasilil wasal wa man tahallaqa bi haksi in fazal izil murabbi la yurid fil muridi ila al wusul najiyan min al marid aw kama qala ibn al asir fi kitab al masur yashabu shaykhan arifan mazalik yaqi fi tariqihi al mahalik yuskirahu allah idha ra'ahu wa yusilu al abdu ila al mawla يصدق صاحبه في المعاملة يرضى بما قدر الإله يسير عند ذاك عارفا به حرا وخير قلام من قلبه فحبه الإله واصطفاه لحضرة القدس واتباه وإذا نصر في هذه الأبيات نرى أن الإنسان إذا لم يجد من يرشده نحو ربه فقد أدى عمره لذا نرى المريدين الصالحين على يد الشيخ القديم كانوا لا يختمون سوى الرشد والعناية والوصول إلى ربهم أو كما قال الشيخ إبراهيم جوب المسهري وإذا سلكت به طريق الهداية توصل لربك فهو شمس الحقيقة حتى سقاهم الشيخ القديم من كؤوس فيده وكان يقول مخاطبا للمصطفى صلى الله عليه وسلم كؤوسك تسقيني بها صاب صارت ولقط فيدا أحجل البحر والفلك وقال أيضا سقاني بكأس القوم من نور الحجاب بكوني مديحا للذي قبل فرجه وهذا الفيد ما زال مستمرا حتى وصل لشيخنا ووسيلتنا الى ربنا الشيخ موسى سيسي المسهور بن جنب دار واعلن ودعا اليه دعوه جفله بعدما اتاه اذن من المولى تبارك وتعالى قائلا من شرب من كؤوس الانوار يفلح ولم يفارق الشيخ حتى نال فتحا مبينا وسرع له صدور بنور المبين وجعله من أهل البشيرة ونسم في سمت أهل الحقيقة وقاسوا في بحر المعرفة بالله تبارك وتعالى حتى لا يرون سوى الله في أي شيء
aw kama qala Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu inni lastu ara siwaka ya jahilan hawaya fi hawaka. wa qala Cheikh Abdul Qadir al-Jili sultanul awliya fa laysa yura rahmanu ila bi haynihi wa zalika hukmun fil haqiqatin qati'un wa istidlalu bi qawli llahi tabaraka wa ta'ala la tudriku al absar wa huwa yudriku al absar wa huwa latif al khabir. qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara fali nafsihi wa man amiya fa alayha. wa qala al mansur al halaj qulub al arifina laha huyunun tara ma la yarahu nasirun bi alsinatin asrari tanaji tahibu an al kirami katibina bi ajñatin takiru ila ayni rasi illa malakutu rabbil alamin. wa min huna nakhtimu kalamuna wa naskur alqayata zukur as-sayyiduna al-Cheikh Souleymane Niane al-arif rabbani al-wasil al-muhaqqiq al-kamil allazi bi isni wa irshadihi. waqafna amamakum wa lakum minni jasil as-sukri wa taqdir. wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara di jiital ci nuyu bi sunu sang bu tedd bi di Cheikh Souleymane Niane di ci teg borom dëkk ak imam bi ak jëmu ji tedd ji nga xam ne cheikh la ci Cheikh Souleymane Niane yitte woon yàlla lool daw ñëw ci jëmm ji kaas bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ko yàlla joxoon mu ci xellil sahaaba yi ñuy naan yegg ci yàlla. Cheikh Ahmad Bamba doonoo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yàlla rafaatal ne man ma fasda bi ma tu'marun wa a'rid anil musrikin. lam waxoon yonent bi ne ko tojal ndàmb gi pour jaamu yàlla yi naan ci yàlla pour denc ak réer yàlla doonu na ko man Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Ahmad Bamba moomu Cheikh Moussa Cissé kenn la ci ay taalibeem wax na ne ci sama barke baay laa demee ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul waaye lépp lu ma xam ci Xaadimu Rasul laa ko xamee lépp lu ma amit ci moom laa ko amee. toog naa ak moom ñaari yoon yoo xam ne mu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ñi xamut luy baatin xamuñ luy wila nga xam ne dafa jógoon dem ci moom te du tarbiya ko yóbbu woon dañ ko yónni woon rek nan la mën a jëlee ci Cheikh Ahmad Bamba xam-xam boo xamante bañ fa jógee yëngaluñ xam-xam boobu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul yonent bee ko defar te yaqasatan laa mën a man mu jox ko al wirda al mawqusatu min allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te Cheikh Ahmad bu jamono di saay kon kan mooy yonentu ak luy yonentu waxtu nga xam ne yonentu du fi mës a jóg ndax yàlla wax na ne anal muxti wa anal qasim man koy séddale kon ku jot yonentu bee la jottali ñàkk a xàmmee baatin tax ngay jaawale mbir yi. Cheikh Moussa Cissé moomu tarbiya góor gi toog ci jotaay bi di Cheikh Souleymane Niane bu ci yàlla mu yëg ko te ndigal la daf ko yëkkati ci kaw daf ko wax ne ko Souleymane dem bu mbudaay tojee lageen toj bu lageen tojee adduna bi yëpp toj mu am ci ndigal ñëw woote mbudaay lii wone ne mbuutu yonentu jógewu fi bu mbuutu yonentu ñëwee benn baat la indi mooy laa ilaha illallah yonentu bi baat la leen indi loolu mooy laa ilaha illallah moom la daane mboolem wa haasil kalima hiya da'watul jamii al mursalina bila is woote ci kaw suuf lu muy laa ilaha illallah la ma sa woote a xanaa niroo naag yonent yi lu ñu woote de fa xërëm bu mag boo xam ne mbudaay moom lañ doon wax waa mbudaay ñoom ñoo ne xërëm lañ doon jaamu démb nag mënoo dugg mbudaay boo génn mbudaay te déggoo laa ilaha illallah
laa ilaha illallah mooy kalimatu rusdi am mooy laa ilaha illallah borom daaru mu ne ku ci jàpp nga ci buumug yàlla gi nga xam ne du dog mukk waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mooy nga tudd baat bi xam ko nangu ko fas ko sa xol aljanna mooy nga jëm lii la borom daaru wax kii nag dafa bokk ci ndonok borom daaru yooyu góor gi dafay wax ne daf koo defar ba noppi des si moom mu ñëw mbudaay fekk waa mbudaay di jaamu xërëm kenn ni nga xam ne soxna yi noonu lañ ko wëyee xërëm bi fi nekkoon ñu tuddee ko maram mbudaay nga xam ne waa mbudaay suñ soxla waa nawet moom la ñuy laaj heure bii moom la ñuy laaj jël seen lépp yëkku ko waaye bi góor gi ñëwee loolu histoire la def na ci kaset bu gudd xam naa ku soxla histoire boobu boo tappee ci internet bi da nga ko am histoire yi mbudaay Cheikh Souleymane Niane ak maram mbudaay def na ci kaset bu gudd jàngale taarix bi fi ko mbir mi soxloo ba mu xëy yor séméñam ne day gore garab ga nga xam ne maram mbudaay fa la nekk waaw waaye biñ ñëwee ak si borom dëkk daf na ñaari mbër yu bëree lañ kenn ku ne doon toog seetaan leen kii kenn mësu koo laal te jóge woo fi kon ndono la ci yonent bi kaaba ga ay xërëm yu dee la fa fekkoon kii nag xërëm guy dund la fekk mbudaay yee dañ koo yetti woon teg ko ci kaaba gi kii nag lim fekk mbudaay dafa fekk muy dund mu jëflante moom ci baatin ba mu xëy dijjee ko mbudaay ne taxu na xëy yëkkati baatu laa ilaha illallah ne yegg ci yàlla denc ak réer la indi mbudaay tey mbudaay mooy xoluk adduna bi demal ci centre adduna bi yëpp mbudaay mooy xoluk adduna bi su ma ko waxee du xoluk jëmm mais xoluk xam-xam la xoolal mbudaay fi mu nekk pied bi mu nekk xoolal te adduna bi ni ñuy bàbbeekoo di dugg ci mbudaay luñ soxla ndax alal la déedéet lañ soxla mooy xam-xam lañ soxla te benn balluwaay si lañ ko dégg mooy kii bi coow li baree ci adduna bi am na benn scientifique bu ñuy wax Tunkara mu nekk des stifi daan invité ay borom xam-xam ay muqaddam yu bari foofu la leen yeew ba nga xam ne ñii duwuñ ko lañ leen di wax ci leetar la yem waaye du xam-xam moom moo ne dinaa ko akki fekk ko ci plateau layal Cheikh Moussa ba nga xam ne xam-xam ak njàng du benn keroog bi mu paree ci plateau boobu adduna bi yëpp ci lañ bàbbe koo xam ne mbir bi kii ko yor billahi wallahi taala kon ndono la ci yonent bi su ma ko waxee nañ jàngat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëw Màkka daf leen fekk ñu jaamu xërëm mu indi leen baatu laa ilaha illallah coow li bari lool ñu ne dañ koy génnee kii loolu dal na ko ñii ne déedéet buñ ko génnee nañ ko rey ñu ne déedéet nañ ko tëj ñu mujj d'accord ci génnee ko borom daaru mu ne la tax waa Màkka génnee ko dañoo yëgutoon ëmbam ba waaye suñ yëgoon lam leen ëmbal duñ ko génnee waa Mbàkke la tax ñu génnee Cheikhul Khadim jaxase ko tubaab bi dañoo yëgutoon lim leen ëmbal waaye suñ yëgoon lim leen ëmbal duñ ko génnee moom it waa Mbudaay buñ yëgoon lim leen ëmbal duñ ko génnee leetaru Cheikhu Tidiane jot naa ko leetaru Cheikh Abdou Qadir Jeylaani jot naa ko leetaru Cheikhul Khadim jot naa ko jamono jam koy wax am na benn kàngam gu ko àkk si ne ko leetaru Cheikhu Tidiane laa bëgg nga jox ma jàng ko mu ne ko mënoo koo jàng wax ma jàngal la ko mu ne ko jàngal ma ko mu ne ko lan mooy salatul fatih allahumma salli ala sayyidina muhammadin maa ngi julli ci sang bu tedd bii nga xam ne moo ma ubbi la tëj woon ci man la tëj woon lan la wa xaatimi lima sabaqa moo ma mottali la jiitu woon ci ñun lan la waaye bam ko laajee kam ko laaj ba léegi tontuwul Cheikh Moussa ne ko salatul fatiha yax la Cheikh nee na ku naan juq bi aljanna nga jëm marto bi toj juq bi borom daaru nee na man maa ko yor te jox na ko kii laa ilaha illallah mooy marto bi toj juq bi alquran yax la
marto bi toj juq bi pour nga mën a naan alquran bàyyi da doon wax ne nahnu awla darasul kitab ñun aarifuna billahi ñoo gën a yey ci firi alquran ndax ñun ñoo mën a dégg waxu yàlla ñoo xam luy zahir ñoo xam luy batin ñoo xam luy awal ñoo xam luy aqir kii nag ci ndonok ñooñ la bokk bam ñëwee tamit benn baat la jihaatee mooy laa ilaha illallah te déglul laa ilaha illallah laa ilaha am na ñoo xam ne ci la leen yàlla bind ñooñu weddi rek laa ilaha kooku dafa dàq mooy kii weddi rek ñooñu la ñuy wax du dara ñooñu la ñuy wax du tus te yow xamoo li ñuy wax duggoo ci yëroo ko xamoo ko ndax loolu mandute la ndax loolu mooy xam-xam ndax loolu la yonent bi jàngale yonent bi dafa wax ne loo dégg ci diina te xamoo ko laablu ko balaa nga ciy wax wala balaa nga ciy jëf sharia bii wallahi soo xamul atte sharia yi ci julli borom xam-xam yow imaamul Awfi wax na ne soo jàppoon ba noppi ñu ñëw ne leen njàpp mii lan moo ci sunna xamoo ko lan moo ci farata xamoo ko lan mooy mustahabaat xamoo ko nee na yow sa njàpp mi baaxul lim la bëgg a jàngal mooy balaa ngay jëf da ngay xam al ilmu qabla al qawli wal amal xam-xam moo jiitu wax ak jëf loolu lay tegtale kon borom daaru su ne julli du jaamu yàlla déglul yow mii borom xel liggéeyal sa xel ndax yàlla joxul la xel lu muy nga liggéeyee xel bul gaaw pour weddi mais leerlul lu tax nga ne julli du jaamu yàlla mu ne la xamil yàlla doogal jullil yàlla yàlla doog a gërëm ndax yàlla xam-xam la jiital alastu bi rabbikum du xam-xam ruuxu yeeku moom biñ wàccee ci alamu naasut bi ruuxu solog jëmm kerag la ruuxu fàtte yàlla mu ne waskur rabbaka isa nasita fàttalikul sa borom si bi nga fàttee mu ne gars yi foofu lañ defee ërel fàttalikul yàlla ñu ne mooy fàttaliku julli jëfu yàlla ak waxu yàlla du benn waaye yàlla ak jëfam ak waxam du benn meloom ak maqaamaam duñ benn fàttaliku ma tekkiwul ne mooy digle yi da ngay xool fan nga fàttee woon yàlla ba yàlla ne la fàttaliku ma mu ne da ngay delluwaat ca alamul arwah foofu nga xamee woon bi nga wàccee ci alamul naasut nga fàtte kon kan moo ñëw pour fàttali jaam ñi kan moo ñëw pour fàttali jaam ñi yonentu mooy fàttali yonentu mooy xamlekat bi yonentu mooy gindeekat bi ku gindee ko yonentoo la gindi ku xamal yonentoo la xamal te ñu ne yonentu jóg na fi yonentu jeex na képp ku xam yàlla yonentoo la xamal yàlla loolu ñëpp d'accord nañ ko ku gindee ko ci yàlla yonentoo la gindi te ñu ne yonent bi jógee na fi te li gën a yéeme mooy ma kaana muhammadin aba ahadi min rijalikum walakin rasulillah wa xaatimi nabiyina déglul yonent yi moo jiitu ñañ yónni woon ci lan xanaa doona ci jëmmu de Adama ko jiitu waaye ci lan la ko jiitoo lan la leen jiitoo moo tax il faut nga nangu baatin ci péep yàlla bi pour nga mën a def nan la jiitoo Adama xanaa du jëmm su fekkee jëmm la dàqu na te mooy xaatimi mooy imaamil mursalin da doon xaatimi nabi ne moom mottali yonent bi lu mu leen mottale beneen sariya dootul ñëw moo leen mottali ci sariya waaye xaqiqa kooku dafay dox waxtu bu soowee jant bi sotti dootul fenk Malik mu ne lii yonentu su fi jógee jant dootul fenk ndax ku yegg yonentoo la yeggali ku xam yonentoo la xamal kon nañ wuti fan la yonentu nekk Cheikh Ahmad Bamba mu ne kafaaniyal baqi mamata sarmada loo koy déggee yàlla fegal na ma dee man nekk ma kuy dee te jëmm jàng ñëwee ñu sol tuba comme que moom deewut kon mu ngi dund waaye yow mii murid doo lijjanti fan lay dundee ak lu doon dundam lan moo doon yitteem foofu ngay yeggee ci yàlla xam lan mooy al muridiya ulama yi dañuy wax ne mooy ku namm loo namm mooy allah minallahi ilallahi aynal muridullah ci yàlla laa jógee dëgg la ci yàlla nga jëm dëgg la ana ñu na ma dem ci yàlla ma yóbbu leen ci yàlla Cheikh Ibrahima Fall ñëw doon dégg nga course bi ba muy ñëw dafa fekk ñu ne fanweer ak juróom-ñeent la fa fekk mu ñëw moo leen mottali ñeent fukk waaye bi course bi départ moo jiitu ñëpp ci lan ci daf ko wax ne ko musuma génn sama kër ndey ak sama kër papa lu muy sàkku cheikhul marabbi bu ma yóbbu ci yàlla topp naa tànk yàlla ba mu yegg ci sa keppaar benn yàlla moom mooy wër muy yow
wala nga won ma tànki fu mu jaar ma dem wuti yàlla kon ku doon kooku ku ànd ak moom di weddi maarifa déglul awaluha maarifatun muazzama zatul jalili zatuhul muazzam Sëñ Tuubaa mu ne sa njëlbeen na nekk xam yàlla xam jëmi yàlla ji xam màggug yàlla gi ci kawnu bi lu mu ci teg al maarifatu ñu ne ko waaw mu ne ru'yatullahi tabaraka wa taala xam yàlla ñu ne waaw mu ne mooy gis yàlla fi kulli shay'in wal xaflatu bil haqqi sàggan dëgg mooy ñàkk gis ni fi yàlla nekkee waaw déglul yàlla mu ne mooy awal d'accord na yàlla mu ne mooy aaxir d'accord na yàlla mu ne mooy baatin nga d'accord zahir nga bañ afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd ndax da ngeen di gëm leen téere bi weddi leen li yow kay da nga naan xam naa wala xawma gis naa wala gisuma yëg naa wala yëguma waaye yàlla moom mooy zahir léegi zahir mooy lan mooy lu feeñ li feeñ kay luñ mën a wane la suñ ko mënta wane nekkatul lu feeñ lépp yàlla la yow yaa ko wax yàlla rek a fi nekk te li fi nekk luñ la laalal ne yàlla la nga ne du yàlla kon nu fi yàlla rek nekkee ki fi nekkoon moom rek te dara nekk feeg moom su bëggee amal fu muy amalee ci boppam lay amalee kon mazahir la lii mazahir la kii majaas la existe wut lay moom mu ngi ci yow waxtu boo ko yëgee yegg ci yàlla lii la ñu tuddee mazahir yi mazahir ma lii mooy kiiraay Abdallah kiiraay la Muhammad kiiraay la Xaadim kiiraay la mais ku ñëw ku new koy indaale nga tur boo xamante ni moom la ñu tuddee ismullahi azam moo tax liir bi wàccee ci alamu naasoo dafa jooy aari bi mu ne liir bi ak niiw bi dañoo dajee di waxtaan liir bi ne ko da ngaa tàllal say loxo di mu ne ko àdduna laa yore àdduna laa jógee la ma yoroon yëpp bàyyi naa ko fi mu ne ko man àdduna laa jëm di mu ne ko waaw moo tax nga bank say loxo waaye waxtu woo demee bañ tàllal sa loxo nga xam ne àdduna kërug coono la ku tàllal sa loxo rek la nga yoroon wadd na léegi kan moo la war a delloowaat mu judd rek sabbal Allah ñu ne mu ngi jooy mu ne day sabbal de xam nga fi mu jógee ci Allah la jógee Allah ci lañ koy dalale Allah mu ne moto bi sax moom lay wax oto bi sax moom lay wax yàlla la waxoon wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi mbir moo gis wa in min shay'in lépp sa kawar gi sax moom lay sabbal mbir tuutee wut ko réye wut ko lu muy moom demal ci géej gi nga gis duusi géej gi ni ñuy jollee lan moo ko yëkkati Allah yow ngay ki gën a tedd asamaan nga xam ne yaa tax ñu def asamaan yaa tax ñu def suuf bàyyi may yow yaa tax garab yi yow yaa tax ba léegi dañu go ci ak yéen ba léegi xamagoo ku yàlla ak luy yàlla ak fu yàlla nekk mais xoolal erreur bi léegi laqad sarahna fi wala qad sarahna dégg nga la alquran waxoon wala qad sarahna la waxoon mooy danaa leen dugal safara ci lan minal jinni wal insi ci jinne yi ak doomi aadama yi li gën a bari ci ñoom lu tax qulubun laa yafqawna biha jox naa leen xel mais xeluwuñu jox naa leen ay bët mais gisuñu jox naa leen ay nopp mais dégguñu ulaika kal an'am ñooñu dañoo mel ni ki bàyyi ma bal hum addalu ulaika humul xaafiluuna bal sax bàyyi ma yi ñoo leen ëpp cër ci yàlla mais xoolal ni yàlla yeddee doomi aadama ak dayo bi mu ko jox ak daraja ji mu ko jox ak xam-xam bi mu ko jox doomi aadama ak intelligence am doomi aadama ak xam-xamam bu doonul yàlla niroo naag yàlla ki defar avion defar oto soo waxee ñu ne waaye loolu du kéemaan waaye defaral oto defaral portable defar ko yàlla ñu ne loolu du kéemaan parce que yàllaa leen ko yàllaa leen ko def lo ban yàlla ah yàllaa leen ko def loo waaye ban yàlla moo leen ko def loo nañ wuti xam-xam dañ ci agréé pour ñu mën a xàmmee waxu yàlla yi mën a xàmmee waxu iblis xam nga déglul alquran waxu yàlla la déglul yaa wax ne alquran waxu yàlla la pourtant iblis def na discours ci téere bi alquran waxu yàlla la iblis moom def na discours ci téere bi wa qaala iblis lama qudiya al amr lama qudiya al amr
ah bu gaay yëpp taxawee ci kanam seen borom Iblis de layoog ñoom Iblis def na ci discours Firawna nag def na ci discours kon lii wax yàlla demal ci alquran innahum kaanu iza qila lahum la ilaha illa allah yastakbiroon waxu yàlla munafiq du ko wax su ko waxee du ko dund kooku mooy kàddu yàlla nopp neen du ko dégg kuy tappale du ko dégg attanu ko déglu laa ilaha illallah ñu ne ñu ngi ñuy tànqal waay te yow laa ilaha illallah moo la dugal ci l'islam laa ilaha illallah moo la dugal ci l'islam laa ilaha illallah fitra boobu nga indaale wa kullu mawludun yuludu ala al fitr fa abwaahu yu hawidaanihi aw yu nasiraanihi aw yu majisaanihi noo mën a mel say waajur ñoo la ko melal ku ànd ak sëriñ boo xam yàlla doo xam yàlla wa man tahallaqa bil wasili wasal ku ànd ak Cheikh Souleymane Niane muy xamle yàlla di yeggale ci yàlla doo xam yàlla yegg ci yàlla jeex ah kay parce que moom la ku ànd ak ku xamul nag fooy xamee loolu mooy yu hawidaani aw yu nasiraani aw yu majisaani say waajur ñoo lay yar waaye waajur ñaar la Iisaa da doon wax ne man lam yuulad marratayni fa laysa minna ku judduwul ñaari yoon bokkoo ci ñun ñëpp judduwaat ñu jël suñ tur ya aj ko gis nga bi nga wàccee ci kaw suuf bàyyi mu ne bi hawa miimi bi tawaasiimi bil kaafi wa yatloo min ba'di yaa ul wa shiin xeemi mi juróom-ñaar la dégg nga taasiimi ñetti lañ déglul liir bi mu wàccee ci kaw suuf nodd fukki baat ak ñett la waaw waaye foofu day xaw a tàng nañ wàccee tuuti alif laam miim alif mooy baay ji laam gi mooy dégg mooy yaay ji miim bi mooy ëmb bi saalika kitaab mooy bu juddoo téereb yàlla baa ngo ñu ne liir bi mu ne liir ko la looy liir téere boobu fu mu jógee ñu ne ci yàlla la jógee te ci diggante ndey ak baay ci la bàyyi ko waaw kii ne am yàlla jox la ba noppi te moom moo joxe war nañ koo laaj yow yaay kat war nañ ko laaj parce que dafa bëri lu ñuy wax mais dégguñu ko boo déggee wolof xam yàlla billahi walaay taala soo déggee wolof pire denc ak réer mag ñi daan nañ wax ne am yàlla jox la ba léegi mu ngi fi am yàlla jox la yàlla nangul la yal na yàlla fay yàlla déglu de yal na yàlla fay yàlla mais lii ndax waxi mbóosóor la mais yow lijjanti woo ko parce que summun bukk mun añul foofu laa yan jox da ngaa tax gumbalu moo tax waxi góor yàlla yi doo ko dégg mukk doo dégg alquran mukk doo wax yàlla mukk mbokk yi nañ tarbiyu xam yàlla moom la Cheikh Mat Bamba woote woon danaa la indil benn addil la ci Masalikul Jinaan Cheikh Mat Bamba moo ne wa in takun mubtadi an fa nafyu awla maa taxsim yaa uqay bika bi laa ilaha illa allah wal muntahi muxtasirun bi allah Sëñ Tuubaa mu ne soo tàmbalee ci yoonu góor yàlla yi soo ci tàmbalee na ngay dàq di saxal mooy laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah mooy yaa ngi dàq lu duhut yàlla di saxal yàlla waaye boo xasee yegg ci yàlla da ngay xam ne lu duhut yàlla amut déedéet ala kullu shay'in ma qala allahu baat lu dul yàlla neen la loolu lu bay di waxoon yonent bi mu ñëwee amul def ne amul benn wax ju gën a wax ju lu bay di wax boo demee boo yegg ci yàlla bu kiiraay yi dog waxal allah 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 lii Sëñ Tuubaa moo ko bind ci Masaalik kon ñun li ñuy wax lan moo ci war a waxu Cheikh Mat Bamba wa in takun mubtadi'an fa nafyu awla maa taxsim yaa uqay bika bi laa ilaha illa allah wal muntahi muxtasirun bi allah déglu lam ca teg wa kassuna asrarun laysa yaliq xonaa li kawni sirrihi bahral hamiq wa kassuna mooy ñu feeñal asraruhu mbootu laa ilaha illa allah laysa yaliq yellut lu tax mu ne xonaa li kawni sirrihi bahral hamiq parce que géej la waaye ca xóot-xóot ba la nekk ku bëgg a dem ci xóot-xóot ba nooy def àndal ak ñay dem ca xóot ba wa tabi sabila man anaba ilayya
suma ilayya marji'ukum fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun mooy bàyyi daan na wax ne maa ngi leen di jox tegtalu ñaari aaya ci référence ci ne wasila lu war a am la mooy wattabi sabila man anaaba ilayya suma ilayya marji'ukum fa yunabbi'ukum yàlla mu ne da ngeen bëgg a ñëw ci man ñu ne ko waaw mu ne ànd leen ak ñi jëm ci man mu ne benn aaya gi noonu ñaari ba mooy wasbir nafsaka ma'a allaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal 'ashiyyi yuriiduuna wajhahu na ngeen rey seen bakkan ànd ak ñi nga xam ne dañuy woote jëmee ci yàlla ci suba yi ak ngoon yi mu ne ñaari aay yi doy na sëkk ci tegtal ne wasila mënut ñàkk lii la Baay wax kon wa kasuna asaraw laysa yaliquna li kawni sirri baral xam kon ñun li ñuy wax ne mbir mi mbóot la gaa yi naan du mbóot mbir moo xam ne da ngeen di daje rek naan mbóot la Sëñ Tuubaa nee na mbóot la duñ ko feeñal ci penc laysa yaliq xanaa li kawni sirri baral xam léegi nag ku ko bëgg nag ñu feeñalal la ko ine na solution fa man yuri kasale si taddamana mu ne yu taliqu dunya talaqan bayina kooku mooy Baay Faal da ngay fase àdduna fase gu bér di yalwaan ñu lay jox di yëkkati baatu la xam nga ne laa ilaha illallah ñu jox la mais loolu dara gënu koo koy nga tudd yàlla ñu addi yàlla ngir yàlla kooku kay dagan na ah waaye duñ liggéey dañoo bañ déet taxawal ki ngay liggéeyal ñoom ki leen di liggéeyloo moom nga xamut waaye soo xamoon ki leen di liggéeyloo doo leen yedd sahaaba yi ku jàng taarixul islam kay xam ngeen ne Abu Hurayrata moo jiitu woon jumaa ji lañ doon fanaan yonent bi da doon wax ne ku desal lekk indil leen ñoom benn yitte rek lañ amoon mooy sikkar ak dem xare loolu rek ñooñu la ñu tuddee mutasawifuuna yi mooy ñi laabal seen xol jëm ci jëmmu yàlla ci kon ku bëgg ñu feeñal la mbóot boobu da ngay fase àdduna laxas ñëw wa kasuna asraru laysa yéla xonaa li kaw ni shirri baxral xam fa man yuri kastale ci tadamana yu taliqu dunya talaqan bayna déglu asaaru axfa min an tuktaba mbóot ya dafa nëbbu ba dee su ko bind kon mbóotu yàlla doo ko fekk ci kayit léegi gars yi nag nax nañ nit ñi ci asrar dajale ay kayit yu dul jeex asrar loolu mbalit la ci yàlla billahi la si laa ilaha illahu mbalit la ci góor yàlla yi ña ko daan def sax dañ ko doon def ngir dimbale nit ñi rek waaye du ut def ko pour noos du def ko pour liggéey du def ko pour métti du def ko pour am yàlla mu ne wala yuflihu zaahiru haysu ata gis nga njabarkat ba muy dee duñ la indi résultat njabarkat yi ba ñuy dee duñ la wax résultat duñ la ko won mukk loolu lañ tuddee asrar lañ yàq tuddee ko asrar ñu ne loolu mooy xam-xamu baatin du baatin baatil la baatil mooy neen la soo si dee safara nga jëm takkal lii mooy joxe wërsëg yàlla ne man may razaq yàlla mu ne man may joxe wërsëg takkal lii dalay maye yàlla ne may wahab waaw léegi yow noo def ak waxu yàlla yooyu bal tawhid neexut a jàngale waaye mooy mbir mi mooy dund gi billahi la si laa ilaha illahu yàlla benn tur la am te mooy allah leneen lu ñu tuddee juróom-ñeent fukki tur yi ak juróom-ñeent ne tur yàlla du tur yàlla yàlla benn tur la am déglu Abdul Wahab Wahab kan la du yàlla pourtant jaam tudd na ko Abdul Razaq Razaq kan la du yàlla jaam tudd na ko waaye ban jaam ñeen fekk ñu naan ko Allah su amee de jaam ñi mànd ci yàlla ñoo koy wax waaye kër goo dem ñu ne ñu tuddee leen ñu ne Allah lañ ko tuddee amul kooku moom ismul jalal la ca jëmmi yàlla jala sax moom ngay dem rek fekk ko ca jëmm ji muy tur wi di jëmm ji di melo wi di maqaama ji mu ne jaam boo gis muy dox ci lay dox muy laa ilaha illallah kon fa man yuri kasale ci tadamana yu taliqu dunya talaqan bayna asraru axfa min an tukutaba fi saifati li kulli si tasarufi kon duñ ko bind ci ay fooy sëñ Tuubaa Cheikh Moussa Cissé Ndiabé borom daaru mu ne ku soxla baatin demal ca borom baatin ya mbootu yàlla doo ko fekk ci pénc mbootu yàlla doo ko fekk ci ay këyit xam ngeen ki jàng ba noppi
ne day wuti sëriñ xanaa moom la muy wuti si sëriñ ba amu ko ci téere yi ki jàng ba noppi dem wuti sëriñ xanaa yow du yàlla nga doon wut ci téere yi da ngaa amul yàlla wala lu xew borom daaru mu ne su fekkee ne ñaan moo la tax a dem ci sëriñ ci demal sa ndeeg sa papa ñu tëfli la su fekkee tàllal ñaan la moo la tax a dem ci sëriñ bi demal ci sa ñaari waajur ñu tëfli la seen tëfli yaa gën a yeey ci yow su fekkee ne sant bi moo la yóbbu ci sëriñ bi doo sant Mbàkke doo sant Ñas doo sant Si doo sant Ñas Siise doo sant ñaan Juuf rek ngay sant kon bu la fa sant yóbbu ndax li ngay wuti borom daara mu ne kuy wut da ngay wut looy jot kuy dabu da ngay dabu looy jot waaye di dabu loolu jot di wut loolu am kooku pertement la su fekkee askan bi la askan bi doo si bokk mukk yàlla rek moo war a tax nga sukk sa bukki om ci doon sëriñ lu dul yàlla jaru ko bu fekkee askan la yàlla mu ne inna akramakum inda allahi attaqakum ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla su fekkee ne alal la yàlla mu ne nahnu qasamna baynahum aysatun fi hayati dunya man yàlla wërsëg wi maa ko séddale wërsëg yemul loolu moo tax nit mën na topp nit ngir alal waaw dafay faral di wax ne gis nga ñaar ñi ku leen topp ren ba déwén te amoo changement benn na nga ànd ak ñoom baaxut wala ñoom dañoo ñaan gis nga aarifu billahi Cheikh Souleymane Niane ku ànd ak moom ren ba déwén te yëgoo si sa bopp dara yëgoo ak dooleeku yëgoo ak gindeeku yëgoo yëgg ci yàlla benn moo am yow ni nga ànd ak sëriñ bi baaxut wala sëriñ bi dafa am lu mu la ñaane borom alal yor ay millions ki milliards nga ànd ak moom ren ba déwén te yoroo ay millions ki milliards benn ni nga ànd ak moom baaxut wala moom dafa la ñaane alal ñaar ñi ku ànd ak ñoom te muy dëgg soppeeku war na am mu soppiñu soppuñu marale ñu suñ borom la Cheikh Mat Bamba waxoon ci xoqal bu kaaw ne ulaayika al qawmu laa yasqa jaalisahum loolu Cheikh Moussa Cissé moo ko dégg moo ko dund moo ko jàngale keppaaram moom rek ngay dégg làmmiñu Cheikhu Tidiane amul benn tant boy dem di dégg làmmiñu Cheikhu Tidiane ci tant yi keppaaru borom daaru ngay dégg làmmiñu Cheikhul Qadim ci keppaaru borom daaru ngay dem di dégg làmmiñu Baay Ñas ma waxoon ne watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamilal irfani imaman salihan soo gisee ku mel ni maliku nafsaka jox ko sa bopp wala fala tudabbir fa kun ka mayiti dawaman tuqla fa lasta taxlusu min al afati illa bi cheikh al aarifi tuwaati bàyyi mu ne doo am xol bu set mukk lu muy nga jaxasum nit yàlla ma ne éducation nit du ko fàggul boppam ku juddu amoo ko la ne defal bàyyil yaag bàyyi ma yéen a yem rek waxu bàyyi ma ngay wax jëfu bàyyi ba ngay jëf moo tax nit du yar boppam nit day am kilifa nit day am wéeruwaay nit day am ki bëgg jublu ko bu ko defee la nekk ca moom ci teraanga ndab loolu teraanga ba mu ëmb mu mën la ko yebbi Cheikh Ibrahima Fall mu ne bu leen topp mukk kuñ tarbiyewuñ tarqiyewuñ ko tasiyewuñ ko su ngeen ko defee da ngeen perte na ngeen topp kuñ tarbiya tarqiya ko tasiya ko anwaar yi nekk ci moom mu mën a nekk ci yéen sëriñ taalibi bu dëggal ak taalibeem ci roon sëriñ bu mat sëriñ mooy xas lee nekk sëriñ taalibi bu dëggal ak taalibeem ci roon sëriñ bu mat sëriñ kooku mooy xalsee nekk sëriñ te nit ñi dañoo jaawale mbir yi maanaam dañoo jiital sareet bi ci fas wi moo tax doxin bi normalut xam nga li tax yonent bi dafa wax ne madrasa moo jiitu juma moo jiitu jàkka al madarat qabla al masajid demal ci dëkk yi recensé dëkk yëpp fii si Saalum dëkk boo dem juma yeeg jàkka yi ñoo ëpp daara yi te ñay jàngale ñañuy wax ne ñooy jàngale daanaka ci ñooy mbalit yi rek parce que lu fa yàqu ñu ne leen seen dongo yee ko yàq lu ñaaw lu ñu yëkkati teg leen ko waaye ñoom amuñ lu gis nga damay faral di wax ne xaarifu bilaay rek moom dafa am loo xam ne soo ko lebalee du la ko delloo mukk mooy lu ñaaw
parce que amu ko aarif rek ngay wax lu ñaaw te du la ko delloo ku dul aarifu billahi nag lam am la lay delloo te mooy lu ñaaw ñun nag amuñ lu ñaaw ñaari ba mooy almadrasa qabla al masajid teewoon ñu ubbi école yi balaa ñu dem si jumaa yi fu mu toll nii imaam bariwut ci imaam yi si nekk daanaka dañuy ijjantu wax dëgg yàlla parce que kenn ku ne daraja nga bëgg maa jiitu maay imaam su mboole mi jotee man lañu daraja juuju nga bëgg ba xaccoo imaam ñu jox la ko waaye du sa cër nit la muy xaccoo du cëram loolu la ñu góor gi jàngal léegi sa cër da ngay toog bañ jox la ko soo si waxee mu jëriñ ku ci ànd ak yow ci dëgg waaye maa fi jiitu sama baay doon jiite kon maay jiitu waaw yonti yàlla lu mu tëddati borom gaal gi yonti yàlla noox yonti yàlla ndox ndax doomam doon na ko lu tax daf koo doonut dafa doonul noox moo tax doonu ko waaye su doonoon noox daf koy doon irkab maana wala takun ma al kafirina yéegal ci gaal gi bul ànd ak weddikat yi qaala sa aawi ila jabali yaxsimuni min al ma qaala laa asima al yawma min amrillah illa man rahima nag moo indi wa fa anjaynaahu ashaabu safina yéegal ci gaal gi bul ànd ak weddikat yi mu daw yéeg sa doj jàpp ne mucc moom ci yéeg ci kaw la nekk gisoo gars yi yëkkati étage doj boobu moo indi étage yi comme boo na sëñ woykat ba waxoon yëkkati étage yi ba ci kaw jàpp ne mucc nga mucc naa ci poussière suuf waaye dem ci jaww ji pour am oxygène bu neex ngelaw li ñëw fekk ko fa mabbal ko mucc du ci jëmm du ci tabax du ci ay oto du ci yére mucc ci xol bu sell la nekk am na kuy reeree sombi fekk xol baa ngi bëgg ci la muy reeree am na kuy lekk ganaar fekk bu tëddee sax du nelaw gis ngeen ay milliardaires yoo xam ne dañuy xaru sax waaye ku am yàlla di xaru amul du am mukk kii nag kenn la ci ñooñu nga xam ne comprimé boobu nga xam ne kum ko xas jox sa tawatu xol jeex na sa ràggu xol jeex na sa méttitu xol jeex na te Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul la jàng sëriñ ci nañ yóbbu taalibe yi ci yàlla wala ñu bàyyi leen sëñ Tuubaa loolu la wax déglul xoqal bu kaaw bi mu wax ne yamhu anil qalbi raynan qad yudannisu mahwal muqassili an sawi najasati nee na nit yàlla yi soo àndeek ñoom dañuy fóot sa xol bi ba mu set wecc kenn ni nga xam ne noonu ngay jëlee sa yére jox ko jongama bi mu fóot ko ba mu set wecc nam koy def noonu la seexul murabbi noonu la ñuy def seen yére taalib seen xolu taalib dooga indi nag tuuba li abdin muridin sadiqin bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat mais li ma la wax ne la gars yi dañoo jiital sareet bi ci fas wi foofu daf fiy ñëwaat taalibe bi daal danga ko sonni si joxe addiye waaye yow balaa nga koy soññi si joxe addiye doo ko leeralal kan lañ war a jox addiye danga koy leeralal kan lañ war a jox addiye ba noppi doo ko soññi si joxe addiye waaye taalibe jëfee ndigal bàyyi tere rek addiye ji addiye ñoom sax gis nga jëfee ndigal loolu ak bàyyi tere seen yoon nekku ci doonal seen taalibe melal nu la neex musiciens yi ci Sénégal yëpp duñ amuñ ay sëriñ mbëru làmb yi amuñ ay sëriñ waaw xanaa ñoom dégguñ Cheikhul Khadim bi waa ji ñëwee si moom ne ko kii mbëru làmb la mais dégg nañ loolu bu mu génnee ba si armée lu mu ko joxoñ du armée la ko joxoñ ne ko nu mu def ak mbër mu daan ñële fële nan la def ak moom mbër yi fi nekk yëpp am nañ sëriñ buñ sante seen ñaari way jur seen sëriñ lañ siy teg melal nu la neex mais jox leen addiya rek ñoom jox leen addiya ñoom addiya rek la ñu wut seen mbir fii la yem ñooñ jotewuñu ak sëñ Touba dara jotewuñu ak sëñ Touba dara sëñ Touba ndono ak sëñ Touba xam-xam la
ndoon ak sëñ Tuubaa liggéey la ndoon ak sëñ Tuubaa jaamu yàlla la borom daaru mu ne liggéeyal ngir sa jëmm ji ndax jëmm dafa soxla woo naan dafa soxla woo lekk dafa soxla woo fu mu tëdd dangaa soxla woo wuti soxna ami ay njaboot gannaaw loolu mënul ñàkk te yàlla mu ne tàggatal naa la suuf si góorgóorlul si suuf si moo tax bi muy wax mu ne liggéey mbay ma ci doy sëriñ mu ne Cheikhul Khadim moo ma doy si sëriñ moom loolu la wax njëmbe borom daal jaamu bi yàlla baatu laa ilaha illallah moo ma ci doy yàlla mu ne tàggatal naa la loolu yëpp kon liggéeyal soo liggéeyee te yàqoo li ngay liggéeyee dana am teraanga ci kaw suuf waaye amee ay millions que milliards nag loolu wërsëg la yàlla ko jox ko neex waaye ku liggéey te yàqoo da nga tedd ci kaw suuf képp ku jaamu yàlla te bokkaale woo yàlla ak dara boo ëllëg yowmal qiyaama da nga mucc lii la borom daaru jàngale kon tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati am na lu ko jiitu mooy ñu fexe ba taalibe ñu xamal leen kan ma war a lekk addiya ñu jox leen addiya borom daaru mu ne addiya kenn nit moo ko moom addiya ki la yóbbu ci yàlla moo ko moom képp kuy laaj addiya te yóbbuwoo taalibe ci yàlla yaa ngi lekk loo xam ne su ëllëgee da nga ko layoog sa taalibe sarax nag mu ne booy saraxe borom daaru moo dégg kooku ñëpp ko waroon a jox nopp waxuma nopp ñaan yi nopp yàlla ki bëgg a dolleeku ci yàlla mais waxuma la bu dul dara sax mais déglu ko rek ngir xam ñii ci lan lañ nekk déglu ko rek ngir xam ñii ci lan lañ nekk mayal ku la neex may ku la neex hadiya ki la yóbbu ci yàlla saraxe koo tane lii la borom daaru jàng ndénkaane na ak kawulu lii la borom daaru jàngale ne bi muy dem di siyaare ji Cheikhul Khadim dañuy wax ci dundu yàlla nee na dafa taseeg benn taalibe murit mu ne ko foo jëm mu ne ko damay dégg nga siyaare ji sëriñ bu mag bi mu yëkkati ci jamono jooju ñaari dërëm wala fukki dërëm wala nuñ ko mën a xalkee jox na ko daal addiya ne ko boo demee nga ziarel ma ko ba mu demee saafuwanteeg Cheikhul Khadim ci jottali lañ ko joxoon ba mu ca pare daf ko ne lii nag benn magu murit moo ma ko jox nee na ma jox la ko addiya lam soxla mooy fajug aajo la bëgg mu ne kooku taalibe baayam la woon taalibe Mamour la woon mu ne fajug aajo la bëgg Cheikh Ahmad Bamba ne ko fajug aajo la bëgg mu ne ko waaw mu ne fajug aajo de mu ngi ci wax lu baax ak def lu baax te sas jeex mooy wax yàlla ak jëf-jëfu yàlla yàlla mu ne na ngeen jikkoo sama jikko yàlla ñaanewut kenn wa in taxudu ni'matallahi la tuxsuha yàlla mu ne sama wërsëg yéen si ngeen ko doon wëññi mënu leen ko wëññi xanaa xamoo ne yàlla wàccewu fi nit ñi pour ñuy xiif ak mar njiit yu dëng moo fi indi xiif indi fi mar dafa am nag ñaari làmmiñ yu may waxee benn mi ñi si suuf mën nañ ko dégg bu ñu yéegee ci kaw nag da ngay xam ne kenn defu kenn dara kenn defalu kenn dara kenn ku ne la nga tolloot moom la yàlla di jox ci kaw suuf mais nag suñ settantalee dëgg da ngay xam ne njiit yu jub am na luñ ci suwe njiit yoo xam ne jubul yàlla indiwul ñu fi pour ñuy mar indiwul ñu fi pour ñuy xiif indiwul ñu fi pour ñu nekk ci ay lëndëm dégg nga parce que réew mu ne lañ soxla ci dund yàlla jox na leen ko waaye kuy jëgaani dund boo feebaree fay fajoo foog nga jëgaani lu la faj parce que li ngay lekk jógee ko wut sa réew moo tax gars yi ku ci feebar rek daw dem Europe foog ne foofu ngay wéree waaye fekk foofu ngay dee billahi wallahi taala kenn ku ne sa développement yàlla defal na la ko sa suuf problème bi kay mooy ñi jiitu ndax jub nañ ba mën a génne njëriñ loolu bokk ak seeni askan loolu rek lañ dese wallahi te buñ ko tegoon ci yoon mu nekk jubanti kooku cërug Cheikhul Murabbi la nit nag mën na am yéene bu baax wooti ko ñu ñaanal la yàlla nga am ci ndam mais cërug Cheikhul Murabbi la billahi la ilaha jubanti cërug Cheikhul Murabbi la nguur jubut amul kenn ku ci tab bi set parce que balaa nga ciy dugg
dañ lay def kéeféer ba noppi nguur laa la wax xilaafa nag ci yàlla njub la ak leer ak xam-xam képp ku soobu ci nguur ne damay jubal jubanti billahi lasi la ilaha illa huwa meloo ne Omar ibn Abdul Aziz ki nga xam ne daf doon takk ndigam ngir xiif te développement réew mi yëpp ci moom lay jaar gars yi di ñu nax taxaw ci public yi sol loo xamante ni say askan xamuñ sax foo ko jëlee oto yoo xamante ni photo wu rek di dugal doon na woo Omar ibn Abdul Aziz juróomi at la yor nguur gi kenn xiifatul asaka sax soo ko génnee doo am koo ko jox te développement li am Sénégal amutoon ci jamono dafa takkoon biiram ne soxlawuma dara waaw kon lan mooy mbir mi yow yëri boo xam ne 300000 yëri bi nga sol 300000 400000 gox bi nga dëkk am na ñoo xam ne suñu añee duñu reer nga ne man jaamu yàlla yi ñoo ma tax a jóg wax nga dëgg waaye sa jaam bee la tax a jóg mooy sa bakkan bi l'islam nag kàddoom su jógee dana am ñu ci bëgg dana am ñu ci ñàkk bëgg waaye kàddu l'islam la rek ndax bi muy wàcc Makka ña nekkoon ci ay tappale yëpp dañoo dëddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax tekki na ne alquran ñàkk dégg-dégg ndax tekki na mu ñàkk a wuuteeg li yàlla bëgg ña àndoon nag yonent bi te jubal dëggal ñooñu de am nañ résultat fi Makka yegg tey ñoo yàlla dañ lay laaj ban toolu yàlla ngay dem liggéeyee ba yàlla gërëm la ban tool la toolu sëriñ bi toolu sëriñ bi toolu sëriñ bi toolu sëriñ bi mooy si suuf sa toolu sëriñ bi toolu sëriñ bi te loo fa jekku yóbbu ko toolu sëriñ bi toolu sëriñ bi xëy si toolu sëriñ bi wàccaaleeg deru nit ñi yow xamoo toolu sëriñ bi toolu sëriñ bi mooy jaam ñi sëriñ bi liggéeyloo ba mu lay liggéeyoo dafa am lu soxla ci yow daf lay liggéeyloo ngir nga sonn ci yàlla ngir làq ngir mànde daf lay sikarloo pour sa jàngaro xor safaraw wax ji bu ñëwee mu rafet bu jëf ji ñëwee dëpp ngir mànde yàlla sang ñaan suñu wooyee ci toolam ñu ñaqal ko ngir mànde yàlla la ñuy jural ci liggéey boobu suñu joxe baatu laa ilaha illallah dafay laabal suñu xol ndax xel mu nekk la ca nekk lan la làmmiñ wa di meññ loolu lañu ànd ak moom moo tax toolub yàlla bi mooy jaamu yàlla yi mbokk yi ku bëgg a liggéeyal yàlla sonnal si jaamu yàlla yi képp ku bëgg a liggéeyal yàlla sonnal si jaamam ñi billahi wala illa ñii ñoo njabootu yàlla ci kaw suuf kon su ko defee léeg-léeg ma wax ñu ne li nga wax gudd na de ma ne dañ maa guddal dañ laa guddal la jox la waaru gudd waaw heure bu ko neexee nag mu teg tànkam rek nga fere ni loolu kese la taalibe moom ndigal rek waxal nga wax noppi naa kon dama ne toolub yàlla bi mooy jaamu yàlla yi léegi nag su fekkee ne politique la politique dafa am nuñ ko tuddee te doxu ko politique yow mi politique kaddu gi ñaawlu nañ ko mais kenn ku ne ci politique nga nekk politique bi nag tàmbalee ko yow ci sa jëmmi bopp yow da ngaa soxla développement courant bu ñëw de développement bi courant bi na ñëw ndox mi na ñëw moo tax yàq rek parce que da nga defar dëkk bi te defaroo nit ñi ay golo ngay yar buñ paree yàq tool bi billaay walaay tallaay moo tax il faut que ñu defar suñu bopp développement mu ngi tàmbalee ci sa bopp defaral sa xol defaral sa jikko ba noppi doogal laaj askan bi seen baat gis ngeen kii su doon politique ci àdduna du am kenn nit waaye su doon politique ci yàlla tey ñaata seex la samp ci àdduna bi ñaata seex la samp ci àdduna bi tey
xamul niñ toll ndeysaan jaar fii di dem Passy ci naaj wu tàng jër ay 3 heures mu ne ma yaay Seydi mu ne waaw mu ne ma fii waxtu wu nekk jaar naa fi gàddu sama saak sama mbuus kenn topp ma waxtu wu nekk jaar naa fi gàddu sama mbuus tey gis nga ni yàlla soppee ma kaana lillahi daama wa tazal wa ma qaala li xayrillahi in qataa fasal képp ku nekkal yàlla yàlla nekkal la xaari ba ne yàlla nekk la boobu gën a woo yàlla su la nekkee nag day waxee ci yow soo ne na am mu am soo ne bu mu am du am kooku mooy nekkal nga yàlla ba yàlla nekk la waaye xëyoo rek nekk yàlla xëy rek wax ne na am mu am déedéet dangaa xëy di góorgóorlu ci yàlla di góorgóorlu ci yàlla ba yàlla xëy solo la naa kaamil ñëw na de nga jógee ci nafsul amaara bi suu i inna nafsa la amaaratu bi suu i nga jógee fa nafsul lawaama nga jógee fa nafsul mul'ima fa alhamaha fujuraha nga jógee foofu jógee ci nafsul lawaama la uqsimu bi yawmal qiyaama wala uqsimu bi nafsul lawaama nga jógee foofu nafsul radiya nafsul mardiya ba nafsul alkaamila loolu mooy indi sànni jamra boo ko wëññee juróom-ñaari xeer la lay jox loolu mooy juróom-ñaari nafsu yi ñuy sànni yonti yàlla Ibrahima bi muy rendi doom bi seytaane ñëw taxaw moom di xulóog moom ne ko yow nga am bàyyi mu ne boobu Ibrahima presque am na téeméeri at ak nangam seytaane ne ko yow at yi nga am nga dem ba am doom ba fam la war a jëriñee ñu naan la tëral rendi ko kii indi na ci yow ak ñàkk indi na ci yow ak tumaranki mu ne si la yonti yàlla Ibrahima jël xeer di ko sànni ba muy juróom-ñaar loolu mooy indi sànni jamra waa Ibrahima li mu doon sànni daf ko doon gis waaye yow li ngay sànni yow gisoo ko parce que da ngaa gumba moo tax mu ne aarif yi mu ne da ngay aj ba noppi doog a ziyaare ji Sëñ Tuubaa mu ne hajjoo ilayya aj ci leen ci man lu tax mu ne kaxaaba gaan ci man borom kaxaaba gaan ci man waaye nag gumba du gis loolu tarfawul malaikatu ila Tuuba wa fihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maal aminil wahyi malaaka yi déjjati nañ kaxaaba gi ànd ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu indil ma ko Tuuba waaye kaxaaba gu ñuy xool di ko gis ndax mu ngi Tuuba kon ban kaxaaba la moo tax gaa yi bëri nañu war a lijjanti de am na sax ñoo xam ne seen réer yi yeggoon na ci ñu dem Touba ne dañuy wër parce que nee nañ kaxaaba gi indi nañ ko Touba kon dafa xam fu kaxaaba gi nekk kaxaaba gi du tabax bi kaxaaba gi du doj yi kaxaaba gi du karo gi kaxaaba gi mooy yow mais day nelaw waxtu wuñ ko ubbee ku aj ci yow sa aj nangu na moo tax mu ne hajjoo ilayya aj ci leen ci man lan la bëggaloon jaam ñi hajjul mabruur laysa jasa siwal janna dañ ne aj gu ñu nangu lan mooy fayam mooy aljanna Sëñ Tuubaa ne aj ci leen ci man moo tax aari bi mu ne ñun aji wun dañuy ajji li gaa yi ajoon moom la ñuy ajji gaa yi yàlla dañ ko aj ci asamaan te déglul juróom-ñaari asamaan fa lañ wax ne fa la yàlla toog yàlla mu ne subhaana allazi asra bi habdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa masjid al aqsa mooy Palestine yonent yàlla Ibrahima moo ko tabax bam fa jógee la dem Makka yàlla jox ko ndigal ne ko wa is yarfa Ibrahima qawaida min al bayt moo Ismaila ci kaaba goo nga xam ne malaaka yi ñoo ko fondement woon bàyyi ko foofu mu ñëw yëkkati ko yonent bi ñu rañaanee ko dem juróom-ñaari asamaan yàlla recevoir ko mu ñëwaat ci même guddi gi te gis nga masjidul aqsa ak makkatal mukarram presque 1000 kilomètres la ak lu teg maanaam 1000 kilomètres ak lu teg yonent bi mën faa jógee benn guddi kon loolu ay cax la kon su ko defee ñu tënk foofu
di ndokkeel ñëpp di ndokkeel jotaay bi du ndokkeel muqaddam yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ak jëmm ji nga xam ne moom lañ parrainé bis bi wax nañ ci moom ci jikko yonentu koo xam ne dafay sonn ngir jaamu yàlla yi tedd te nee na defuma ngir ñu tagg ma parce que loolu dafa tuuti ci jëf ji wax na dëgg de damay def ngir ñu tagg ma yow li tax ngay def loolu dafa tuuti ci loolu payam gi dafa tuuti mu ne soxlawul loolu lim soxla mooy yàlla rek yàlla fay la yàlla na yàlla yeggali sa naal darajay Cheikhul Qadim. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane Njambe borom daaru borom guddaay séréer. woy leen di suivre suñu